aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi irrahmani irrahim mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jox ku nekk wàccuwaayam tey nag ñu fas yéene leen indil conférence bu mag bi nga xamante ni waa daara Mawahibou Nafih amaloon nañ ko le 20 octobre 2018 ànd seeg sunu sëriñ Fallou Ka moom mi nga xamante ni moom moo yore daara ji féete fële ca Ndar ci quartier Pikine Sordaga incha allah dinañ ci ñëw ak yéen dañuy tàmbale mbir yi ci njàngum alxuraan yu am solo yi nga xamante ni xale yi doon nañ ko def laata loolu nag amoon na dugg si bu am solo bu yéeme bi nga xamante ni xale yi dugg si woon nañ ko kon ñu ànd ak yéen seetaan dugg si boobu daal di dugg ci njàngum alxuraan yi. حفظ كتاب الله من أول بسم الله للقدم وللرضوان رحمن يا رحمن فمجنا يا رحمن اسمك ما يوسوس نبوي ما يوسس نار ذيل القرآن رحمن يا رحمن سمجنا يا رحمن اسمك ما يوسوس نبوي ما يوسس نار ذيل القرآن رحمن يا رحمن سمجنا يا رحمن اسمك ما يوسوس نبوي ما يوسس نار ذيل القرآن رحمن يا رحمن سمجنا يا رحمن اسمك ما يوسوس نبوي ما يوسس نار ذيل القرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن ازرع صدري قرآن املأ قلبي قرآن وافق حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن ازرع صدري قرآن املأ قلبي قرآن وفي حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن ازرع صدري قرآن املأ قلبي قرآن وفي حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن ازرع صدري قرآن املأ قلبي قرآن وفي حياتي قرآن لله لله يعفو آمال الله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للقتم وللرضوان لله لله يعفو آمال الله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للقتم وللرضوان لله لله يعفو آمال الله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للقتم وللرضوان لله لله يعفو آمال الله ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للقتم وللرضوان رحمن يا رحمن سمجنا يا رحمن اسمك ما يوسوس نبوي ما يوسس نار ذيل القرآن رحمن يا رحمن سمجنا
ismukuy mayu susu nabawi mayu sese narzi lil Qur'an Rahman ya Rahman tamaginne ya Rahman ismukuy mayu susu nabawi mayu sese narzi lil Qur'an Rahman ya Rahman sawaginne ya Rahman ismukuy mayu susu nabawi mayu sese narzi lil Qur'an ya Allah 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 sargal naa la yow yaay booy sargal naa la yow yaay booy jamma jumat yak sama baay ñaanal naa la yow yaay booy ñaanal naa la yow yaay booy yaay yama indil ay général yaay yama indil ay général ñaanal naa la yow yaay booy ñaanal naa la yow yaay booy yaay yama ëmb juróom-ñeenti weer yaay yama ëmb juróom-ñeenti weer fukkeel ba ñu xaw la gaañ fukkeel ba ñu xaw la gaañ yaay yama nampal ñaari ama baay yak sama baay ñaanal naa la yow yaay booy ñaanal naa la yow yaay booy yaay yama indil ay général yaay yama indil ay général ñaanal naa la yow yaay booy ñaanal naa la yow yaay booy yaay yama ëmb juróom-ñeenti weer yaay yama ëmb juróom-ñeenti weer fukkeel ba ñu xaw la gaañ fukkeel ba ñu xaw la gaañ yaay yama nampal ñaari at yaay yama nampal ñaari at te si di ma te yow yaay booy te si di ma te yow yaay booy yaay ma sa bëgg man ma xiif yaay ma sa bëgg man ma xiif su ma feebaree nga jaaxle lool su ma feebaree nga jaaxle lool su ma jàngu ji doo nelaw jona juddu ba gën a diis yaay jamma jumat yak sama baay
di leen teg ay fitna tartar te defuñu lu dul neew ak kattan ku fi am kattan dëgg yow lay tiim ku fi am kattan dëgg yow lay tiim ñun waa Sénégal Yàlla lañu gëm Ahmad lañu xam Ahmad lañu am Alxuraan lañu gëm moom mooy àtte dunu nangu keneen mu di nuy dicté dunu nangu keneen mu di nuy dicté li nu teg kii mooy laïcité biire fekk mu ngi fi ñun dunu am jàmm Sénégal Sénégal jot nañu xam ko Sénégal Sénégal jot nañu xeex ko Sénégal Sénégal jot nañu xeex ko ñun waa Sénégal Yàlla lañu gëm Ahmad lañu xam Ahmad lañu am Alxuraan lañu gëm moom mooy àtte dunu nangu keneen mu di nuy dicté dunu nangu keneen mu di nuy dicté waa Sénégal Yàlla lañu gëm Ahmad lañu xam Ahmad lañu am Alxuraan lañu gëm moom mooy àtte dunu nangu keneen mu di nuy dicté dunu nangu keneen mu di nuy dicté waa Sénégal Yàlla lañu gëm Ahmad lañu xam Ahmad lañu am Alxuraan lañu gëm moom mooy àtte dunu nangu keneen mu di nuy dicté dunu nangu keneen mu di nuy dicté ñu ngi fas yéene commencé liggéey bi comme niñ ko waxante woon ak yéen yàlla dogal na liñ doon xaar yegsi na ci dogalu suñu borom ak ndimbalam ñi ngi koy sant ci loolu di ko sant ci fekk gi ñu ko fekkee kon nag di ko ñaan mu motli ko ci comme niñ ko bëggee ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboole seen ñi teew ci tànt bi waaye di nuyu imaamu koñ bi ak chef de quartier koñ bi ak mboole seen mag bi fi yeewoo dëkkandoo yi ñépp waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy baayu daara mu jàllale ni ko mboole seen góor ñi di Serigne Mansour Fall di jël nuyoo di ko teg ci yaayu daara soxna Ndey Faatu Kan mu jàllale ni ko mboole seen jigéen ñi ñépp bu ko defee ñépp moom bàyyiwul kenn du ñu guddal dañuy commencé liggéey bi di sàkku ci imam mu joxe dog ñu def ñaan bu ko defee ndongo li ñuy tuddee Papa Kan moom mooy ubbi nga bàyyi ko xel incha allah bu imam ñaanee rek ñu daal di door ci Papa Kan xam naa ne nag boo ma indiloon Muhammad moo ma gënal papa muy papa rek mbala ba nga wutal ma beneen tur ah papa nga tudd papa mooy papa Muhammad waa kay macha allah maa ngi soog a kontaan nag Muhammad laa bëggoon mu ubbee jotaay bi ndax Muhammad rasulullah wallazina ma'ahu tax
ra
وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون
هو